voilà, affaire bi comme nawetane lool hmm bo waxe comme nawetane nga wara xamné ñaari équipe buñu wara dajé nawetane du yomb surtout équipe bi nga xamné mo ñoo fekk ci parce que ñun buñu exclué ci bir hémicycle bi hmm ñu fekkon ni député benno bokk yakar yeku tok mais da ngay ñew exi nga gis gaay yi ni ñuy napanté cours de récréation wala napanté match nawetane gaay dañu bëggoon jël bu ñëk pour nap ñu da ngay exi ñu nan la yow est ce xam nga ni dinañ xex tane wow ko xamne ya ngay soga gis ko xamne musoko gis ko xamne xamoko waxo sax ak mom mulay nan digen xex mulay est ce yow xam nga ni dinañ xex tay est ce manam mulay tekkou d'accord ngay dox di weur nga gis gaay di lu yuxu nga gis gaay di la saga ñom wa parti au pouvoir absolument ñun nak tamuñu yuxu tamuñu saga mais biñu gisé affaire bi continuer ñu né ñun buñu togué nopi ci yuxu yi buñu togué nopi ci saga yi mais ni lañu nara dekké juroomi at inshallah bu fekke defuñu dara donc lool mo indi ñom buñu yuxowé mais ñu itam ñu yuxolé buñu sagawé ñu itam ñu sagalé mais lool mo indi sax dal mais est-ce que entre gentleman kan mën na koul bi assemblée entre yeen mën na koul fofu mais loolu mën na nek d'ailleurs ben waxna lé waxna ko ñen ci ñom en privé mais bima yégué à un moment donné ci micro bi mais waxna lañ ko dama lañ né bu ngeen koulé ñu and ak yeen koul bu ngeen amé taxaway gentleman ñu am taxaway gentleman waye bu ngeen buggé nak bir assemblée jaay doone ñu jaay leen suñu bakkat bu ngeen buggé jaay yeufu bandi wala yeufu wayu ngeen gis né ñun ñoy seen bam donc loolu mo indi pecc xoo bi mais nous en fait liñu def rek moy réponse liñu def rek moy résister en réalité résistance biñuy wowe askan bi résistance bobu taxaway bobu lañu am ci bir assemblée bi donc loolu dong la donc ba tay ji ni ñu ngi naan bu ngeen coolé ñu and ak yeen cool ci bir assemblée bi bu ngeen civilisé ñu and ak yeen civilisé ci bir assemblée bi bu ngeen respecté yoon ñu and ak yeen respecté yoon moy règlement intérieur ak constitution waye bu ngeen bëggé jaay doolé ñu won leen né Sénégal ak askanu Sénégal jaral ñu nañu lu nekk jeuf bëggé.